Sëriñ Tuuba num doon dunde weeru koor ci géej gi te mooy jamonoy tumurankeli ku ne xam ne ni Sëriñ Tuuba nim doon dunde weeru koor njëkk muy dem ci géej gi mooy li ñu waxtaane woon waaye bi yoonu géej gi soso te mi ngi sos ci weeru koor 1895 ci fukki fan yi mujj ci weeru koor ci la Sëriñ Tuuba nekk ci l'intikaaf gis fa rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ba jaayanteeg moom ba yoonu géej gi sosu keroog ba Sëriñ Tuuba génnee ci bisub kori gi ngir julli ayit mbooloo mi bari nañ ci Tuuba bari goo xam ne mësee suta gis mbooloo mu mel noona àgg nañ ci di xëccoo derub sëriñ bi ku ne bëgg koo lal ngir barkeelu ci jëmm ji bay xotti dara ci der bi ak di dal ci kaw sëriñ bi wax nañ ne mbooloo mi àggoon na ci bu ñuy jot li kàddug sëriñ bi waxi sëriñ bi ñenn ñi dañuy jot li ba fa seen kàddu yam ñeneen jële foofa jot liwaat ba fa seen kàddu yam ñeneen jële foofa jot liwaat ba fa seen kàddu yam ngir bari mbooloo mi bi sëriñ bi gisee loolu yi daf leen a wax ne leen diir bu gàtt danaa lal sama der bi foo xam ne bu ma geesoo duma seen kenn ci yéen duma am kenn ku ma fay wettali booba yoonu géej gi la Sëriñ Tuubaa di jinju ba loola delsee ca déwén sa la ko fekk Maayomba muy weeru koor woo xam ne weeru koor wu tiis la weeru koor wu metti la weeru koor wu xat la ndax foofee day Cheikh Ahmadou Bachir wax na ne ab jullit amu fa ku bëgg lislaam amu fa te ñoom ñëpp àdduna képp lañuy wut moom lañ dëgg sëñ bi nekk fa wéet fa amul kenn ku ko fa wéetali amul kenn ku koy ñeewante ña fa nekk ñëpp seeni xol dafa wow te kenn yéenewul ci sëriñ bi suñ gisee sëriñ bi di def ak jaamu yàlla di julli wala muy def dara dañ koy reetaan ngir miinuñu woon lool ña nga xam ne ñooy kilifa yi nekk foofu ñoom it ëmbaluñ Sëriñ Tuubaa dara ci aw yiw Sëriñ Tuubaa noonu la doore weeru koor woowe dunde ko te it amutoon dara ci lu ñuy lekk wala dara ci lu ñuy naan lu Sëriñ Tuubaa yor amutoon it dara ci alal ju muy fàggandiku ngir mën koo jënde dara lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan waaye ci noonu la nekk muy weeru koor woo xam ne wax nañ ne ba mu ñëwee Sëriñ Tuubaa dawul am sax lum jëfandikoo bu wooree ba ngoon jot lum doge ak kooram du ko am na ci bopp ab xaal la am boo xam ne daf koo ubbi daf koo bën boo xam ne baaraamam dina ci xaj saa bu dog jotee mu dugal ci baaraamam sëpp teg ci làmmiñam ba yëg ne dog na ngir doge ko kooram su xëdd jotee it mu def noonu koor googu koor yooyu ko fekk àggoon na ci it am na sax yoo xam ne amut sax xaal boobu mu doon jëfandikoo wax nañu bi weeru koor yi jeexee soo ko gisee doo xam ne lu jariñoo nañ ci dara ndax day mel ni dara jógu ci kon day mel ne lekk doontoon naan waaye loolu Sëriñ Tuubaa wax na ci xasaayid yi lu bari ne su masaa xiif mbaa mu masaa mar su jàngee sumun wala robo wala nisif wala isib bu xiifoon day suur bu maree day màndi alquran moo doon ak lekk waaye ci noonu mu doon dundee weeru koor am na ci boo jamono yoo xam ne ñax mi te muy garabi mango yi wala yenn ñax ya fa nekk bu dog jotee moom lay jël tuccal ko ba mokk mu muucu ko ba cafkak ñax mi tàbbi ci gémmiñam mu doge ko kooram bu xëdd jotee it noonu la koy def muy koor gu tiis waaye dafa mel ne Sëriñ Tuubaa loolu lépp yëgu ko ndax koor googu ba muy dëgmal si sëñ bi dafa mel ni nekkul ci benn naqar wala benn tiis te Sëriñ Tuubaa xàmmeewul naqar ak tiis ci jaamu borom moom la koy bégloo rek mooy jaamu borom moo tax koor googu ba muy dëgmal sëriñ bi dafa mel ne ku gis soppeem boo xam ne moo koy wéttali si
ci la waaye xasida yaa xayra dayfin di ko gàttandoo weer wi ba muy jeex mu koy gunge yaadal bushaaraati boo déggee ni waxee ci yaa xayra dayfin ci ngay xamee ne dafa mel ne dafa gis soppeem bi gën a màgg muy ñëw qad istahalla ramadan al muassam allahumma inna habibi wa xalili shahra ramadana qad istahalla alayya ramadan day dëgmal si na yow sama borom sama soppe bi sama xarit bi muy shahru ramadan dëgmal si na ma jëm si ci man ci bisu altane atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom mu nuyoo ko xasaayid ji te muy xasiid ak yaa xayra dayfin boobu ñu waxoon keroog nga xam ne moom la wax ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wassadadi di ko wax ne ko yow gan gu ngën gi gan yow mi nga xam ne yaay gan gi gën ci gan yi dikk nga indil ma mbégte ak dikk nga indaaleel ñu mbégte ak madadul ilahiya mooy tëbbug leeri may yàlla yu sotti ko kon nag maa ngi lay dalal di la tatagal di la yaatal dalal te bul am fooyam bul am benn yamukaay maanaam yaatal naa la ci lépp mooy boo amee gan goo fonk nga xam ne amoo foo ko yemale nga xam ne boo sañoon lu ne mu wan la ne la xejj naa ca ni nga ci xejje noonu la sëñ Tuubaa di dalale weeru koor yi nga xam ne moo ko fekk ci biir ay noonam te li ma wax léegi bi mu ko séenee muy ñëw rek dafa mel ne ku seen soppeem buy ñëw mu ne allahumma yow sunu borom sama soppe baa ngi nii sama xarit baa ngi nii muy shahru ramadan di ma dëgmal si nga xam ne mbégte la ci àndal mu nekk foofu nag ci weeru koor woowu di fa dund yu metti yooyu bokk na ci tubaab yi lépp dañ ko daan gëstu ci moom xam jamono yu nekk liñ jàpp ne war na ko naqari ñu di ko def ñuy léeg-léeg buñ daan dem ci seen maaj yi dañ koy yóbbaale di ko def loolu metti wala ñu jël góor a jigéen boole leen ci kanam Serigne Touba ñuy sëy ci kanamam ngir bëgg am lu ko naqari jël ay jigéen di leen sàgganuloo di leen teg ci yoon wi nga xam ne foofu la Serigne bi di jaar ci mango garab bi mango yi waaye Serigne Touba mësta teggi bëtam ci kaamilu alxuraan bi muy yor li leen ko xamal mooy ba mu fay jóge bañ koy laaj bokk na ci liñ ko laaj ndax da nga gisul woon jigéen ñi nekkoon ci ñi daan nekk ci garab yi mën leen damaa defe woon ne lépp ay mango la nga xam ne mosu leen a bàyyi xel mboolem xeeti naqar yu nekk rek ñu def ko ci koor googu waaye moom muy dellu ci borom bokk na ci dundin wu tar wi mu métti wi mooy àggoon na ci bu bëggee naan sax léeg-léeg ca déeg ba ca dex ga lay naane te ndoxum dex ku ne xam na nam demee ni ko Cheikh Modou Bassir waxe neen daana dem ca dex ga léeg-léeg di fa tànk ngir mos ci dara ci ndox mi kon loolu lu tar la woon noonu Serigne Touba doon dundee weeru koor ci biir ay noonam li muy métti teewul mu dundale ko nam ko daan dundale bi mu ko fekkee ci biir ay soppeem ci kem kàttanam di taxaw di takk ndigam di jooru xasida yi di ko yëkkati di jàng alxuraan di gën a yokk li muy jàng alxuraan di taxaw guddi yi di ko naafile te du gis kenn ku ko wéttali di dundal farata yeeg sunna yi di dog saa bu dog jotee di xëdd saa bu xëdd jotee donte amul lum doge amul lum xëdde nga xam ne ñax la daan dunde moom la daa doge moom la daa xëdde ci ñax loolu nag noonu liñ ci war a jànge mooy tartaram yooyee moo jur suñ xéewali tey ku ci nekk ci noonu buy dog wala buy ndogu lu ko neex lay ndogo nu ko neex la koy tege it waaye war nañoo yokk ak bëgg Sëñ Tuubaa ak gën koo yëg ci lépp te xam ne luñ am ci jàmm coonaam yooyee moo ko waral kon mu dunde ko noonu ci géej gi
loolu liñ ci dégg mooy lam ko waxoon ne ko inni uhibbuka hubba daati loolu ci géej gi la ko waxee yow weeru koor man dama laa bëgg sa jëmm ji te mooy noo dikkee rek moo xam da ngaa ñëw fekk ma ci bànneex moo xam da ngaa ñëw fekk ma ci naqar moo xam da ngaa tàng moo xam da ngaa sedd moo xam da ngaa gudd moo xam da nu mu mën a doon rek man dama laa bëgg rek loolu li koy tegtale mooy ni mu ko tatagale ak ni mu ko tàggoo ni mu ko dalale ci yaa xayra ak ni mu ko tàggoo ci yaadal bushaaraati bi weer yu di feeñ di ñëw sëñ bi dafa mel ne ku nekkoon fu gën a wéet fu gën a tar fu gën a mette fu gën a naqari gisul kenn ku ko wéttali gis soppeem bi mu gën a bëgg doon ko xalaat mu seen ko mu jékki-jékki ne safet di ñëw sëñ bi jóg daan ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi waaye soppe boobu nekk ak moom lu man ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ne ko waat maa ngi dem bàyyiwaat la ci sa wéetaay ak ci sa coono ak say naqar dem googu sëñ bi di tàqalikoo googu weeru ko di tàqalikoo waate sëñ bi dafa mel ne lu diis ci moom sëriñ bi bëggut a tàqalikoo ak moom mi ngi dem waaye sëñ bi bëggut a tàqalikoo ak moom dafa bëgg rek mu des ak moom ni mu ko tàggoo dafa wax ne allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi shahra ramadana arada insirafa anni yawma thulathaai ilayka ma anni lam amalla minhu wa lam astagni anhu fa waadatuhu bi hadihi raaya yow sunu borom sama soppe bi di sama xarit di sama docteur muy shahru ramadana moom day dafa mel ne dafa bëgg a dem bàyyi ma ci bisub talaata bi waaye maa ngi lay xamal ne man de yokkatuma ci moom tey doyaluma ci moom gannaaw mënta ñàkk a dem nag maa ngi koy tàggu te di ko tàggoo xasaayid gi nga xam ne raa la daanu muy raaya mooy di tàmbalee yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari li shahad bi kawniya abdal muhsini suwari yow boroom mbégte yi yow boroom aaye alxuraan yi ak saar yi ndax ci weeru koor la sun boroom wàcce alxuraan ak saar yi nga xam ne ci dañ koy gën a dundal nag ma seereel ne man de jaamu yàlla la li sat bi kaw ni yaa abdallahi fii ka bila ghashin jaamu yàlla laa boo xam ne raxuma ci jaam gi dara dama koy jaamu rek noonu la ko waxee ba ni wax ji yëpp li muy tegtale mooy soppe bu muy tàqalikool te bëggul mu dem kon yaa xayra la ko dalale tàggoo ko yaadal bushaaraati bii bi muy teru la bii bi koor gi di jeex diggante ñaari yaa yooyu Sëñ Tuubaa daana wax ne koor googu diggante ñaari yaa yooyu muy yaa xayra ak yaadal bushaaraati mosuma fi suñu ne na diggante ñaari yaa yooyu muy yaa xayra dayfin ak yaadal bushaaraati bii bi muy gàttandu weer wi la bii bi mu koy tàggu ne diggante ñaari yaa yooyu gisuma fi lu cin togg mosuma fi lu cin togg maanaam xewloo fi dara waaye noonu ma ko xewal léegi bi mu koy tàggu wax na ko ca biir xasida ak yaadal bushaaraati luy tegtale loolu fajatani yaa xalili bi sururi huna inda al ida taxtirabin fantafa kadari yow weeru koor di sama xarit andil nga ma ay mbégte bi nga ñëwee ci man fekk ma fii ci samay noon ma doon ko tumuranke bi nga ñëwee nga indil ma ay mbégte demal samay naqar ak samay nax-nax yépp loolu bi mu koy tàggu loola ko kon noonu la ko dundee sëñ bi nee na jëmmi weeru koor sax bu fekkutoon muy bind weeri wala fi ni ñu koy waxe bu fekkutoon mu koy bind bu accès du ko xam waaye nee na sunu borom moo ko ilham mu di ko bind noonu la ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana waxe ba weeru koor wa jeexee Sëñ Tuubaa nee na muy bisu korite gi nee na mu xëy def yi ñu war a def yëpp sangu waaj def yëpp génn dem ci pàkk bu yaatu muy bërëb boo xam ne bu yaatu la ngir mën a julli korite li lay xamal ne sëriñ bi xàmmeewu leen bi ñëwee li mu def lu war a def lépp la def nee na dafa taxaw xool
ci nday jooram ak càmmooñam ak penkook sow ngir ba xam am na dana am ñu julli si waaye nee na kenn ñëwul nga xam ne benn julli nekk fa kuy julli si sëñ bi nee na ma doo xam ne kenn du ñëw mu daal di taxaw kabaar ne bi mu yëkkati ay loxoom ba ne allahu akbar ñaari jànq yu jigéen ay jagabaar yu jigéen ñoo daal di agsi sëñ bi nee na bu ma kabaree ba ne allahu akbar ñu tàmbalee xàqtaay di ma reetaan nee na bu ma rukkoo ñu reetaan su ma siggee ñu xàqtaay nee na noonu lañ ko defee ba julli gi jeex sëñ nee na bi ñu jullee ba noppi mu xutba naan ni mu ko daan defee mu xutba nga xam ne ni mu ko daan defee ci biir bi mu nekkee fii noonu la ko defaate sama Bachir nee na sëñ bi nee na ñaari jataay yooyu kiimaane ci moom la te mooy kori googu mu mujjee kori Tuuba ak gii muy nettaliwaat moom sëriñ bi nga xam ne gisul kenn bi mu taxawee di julli ñu koy reetaan la gis te bee ñu ko doon xëccoo la gis waaye suñ Tuuba nee na xàmmeewu leen ci xolam maanaam jataay bee gënta neex ci moom bii gënta naqari ci moom bii moom yëpp yàlla képp la ci gis huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi cheyin hada wa nawala mas na am ku laaj sëñ Tuubaa ne ko ndax biñ boyalee nag wi mu jëm ci yow yëgg nga tiitaangi sëñ bi ne ko man day maay jaamu yàlla boo xam ne lu rot ci sama xel lu dul yàlla maal ko yàlla képp lay si lépp kon noonu la def bi mu xutbaa ba noppi moom sëriñ bi dafa daal di déeyaaleeg boromam te may waxanteeg moom allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu wa axtasaltu wa sallaytu kama amarta walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitri walaw wajadtu la ajidu laha masrafan fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stata'tu min awamirik wa fa'altu waktub li thawaban ma ajast anhu wa nawayt noonu la ko waxee moom sëriñ bi ne ko yow sunu borom man day woor naa shahru ramadan ni nga ko diglee dog naa it bi nga ko diglee sangu naa julli naa ni nga ko diglee waaye man de awma lu ma joxe zakatul fitri te mooy muurum koor te it bu ma ko amoon sax du ma am ku ma ko jox kon nag maa ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te nga nangul ma li ma man ba def ko ci say ndigal te li ma mënut itam nga bindal ma yool ba li ma mënut te yéene ko lépp nga bindal ma yool daal di tàmbali way xasiid ak ala innani arju ci foofu la way itam xasiid ak goo xam ne xadaf la ko tënkee def ko muy murum koor nga xam ne amul sax lu mu ko joxe waaye teewul gis nga mu bind ak xasiida ngir mu wóotu loolu it liñ ci war a dégg mooy képp koo xam ne ku bëgg Sëñ Tuubaa nga war ngaa fonk murum koor ak ya ca ajoog yëpp ndax gis nga moom amu ko sax waaye mi ngi koy wax suñu borom ah man de aw ma lu ma joxe murum koor te su ma ko amoon du ma gis ku ma ko jox daal di def ak xasida def ko muy murum kooram kon noonu bokk na ci ni Sëñ Tuubaa doon dunde weeru koor ci bi mu nekkee ci géej gi